nañ baral jéego yi defaraat comme ni ñu ko waxee woon stade Senghor gaawal itam Demba Diop mais Demba Diop ni mu mel gàcce la ci Sénégal bi mu daanook léegi ay at yàgg na nag ay bakkan rot ci xamuñu ba léegi fan la mujj Iba Mar aussi ni mu mel nga xam ne ak proposition yi fii Pape Diop defoon nga xam ni mun naa nekk sax benn complexe parce que Iba Mar fi mu yem am na beneen suuf bu nekk ci ginnaaw boo xam ne ci la bokk donc mun nañu ko def beneen complexe sportif boo xam ni moom mooy gën a accessible ci waa Dakar mooy gën a ëpp li ñu koy soxla te boo seetee Iba Mar la ñu fa doon def ci ay xeetu sport bari na wàllu athlétisme daana fa am ak yeneen des na espace bu yaatu boo xam ne mun nañu ko gën a exploité waat c'est-à-dire que yooyu di ay avantages yu Sénégal am te exploité wuñu ko loolu mooy problème bi donc ñu ngi am yaakaar ci comme ni ko président waxale boppam ci gémmuñu boppam moo ko waxal boppam ni daal ñu defaat stade Iba Mar Demba Diop ak amitié ñu sàmmante ak ni mu ko waxee le plus rapidement possible comme ni ko Birahim waxee ci am na benn journaliste camerounais bu def seede bu am solo même ci yeneen gan yi nga xam ne ñëw nañu def nañu ay seede yu am solo ci ni ñu fi gaawee ak ni ci Sénégal jubloo vraiment boo awee yoonu autoroute à péage bi xool arena à gauche gis stade bi à droite gis hôtel Radisson ak centre conférence Abdou Diouf nga gis ni mu ngi jël forme loolu lu am solo la ci wàllu développement ci wàllu vision aussi mais c'est-à-dire que il faut li ci mot a fàttaliwaat di mbooleem infrastructure yooyu nga xamante ni bii ñu ngi koy tabax ci Sénégal bu weesoo bijou bi ci Sénégal téye c'est-à-dire dañuy laaj ban rentabilité la ci Sénégal am ci wàllu koom-koom bu fekkee foofu na daf ma lebal xaalis ma liggéeyloo Birahim alors que ñaar yooyu yëpp man mun naa ko am ci sama biir réew c'est-à-dire mooy foofu la ñuy soxlaa vision xam nga état bu leb xaalis jox beneen entreprise étrangère mu liggéey taxul mu jafe mais li jafe mooy am vision boo xam ni say entreprise yu réew daañu fexe liggéey bu ñu defaree ba noppi itam wàllu exploitation ak wàllu gestion xam nga terre bi explication yi ci Sénégalais yi soxla ba léegi amagul ci wàllu nu ñu koy exploiter ci wàllu construction bi te nee nañ dañuy jëndaat yeneen juróom ñaar stade bi la même chose li ci nekk xam nga wax naa ko sama benn nattango journaliste démb mënu ko c'est-à-dire que yi nekk ci stade bi stade yi ñuy tabax yépp ci jamono ji loolu moo ci nekk nit osé wul jël 156 milliards def ko ci stade te du am li suñu stade bi am mënul nekk loolu bu mu fukk seen bët mais exploitation bi ak ni ñu koy gérer entretien bi ak maintenance bi loolooy wax ci ak ressources yi muy génnewaat parce que 156 milliards kañ la ko stade bi di fay mënu koo fay ñun ñoo koy fay waa Sénégal ñoo koy fay kon entreprise sénégalais war nañ ci gis seen bopp boo lebee xaalis fongé li mi dem jëlee entrepreneur bu Turquie mu ñëw liggéey ko ñu xoolaat ci wàllu gestion bi comme ni mu amee ci AIBD loolu itam c'est pas intéressant parce que li muy indi conflit lay indi gis nañu Abdou Diouf jaay fi Senelec Abdoulaye Wade ñëw kase privatisation ba gis nga li mu coûté Sénégal gis nga li mu coûté Sénégal par contre président Macky Sall sax bi ñëwee fekk Abdoulaye Wade am ay président Abdoulaye Wade am ay partenariat ak chinois yi comme autoroute yi ak yooyu daf ko bàyyi mu continuer mais ñaata ci 1000 francs lañ jógee comme symbole loolu daanaka musiba la woon léegi mais 800 millions yooyu ñu ci am état bu Sénégal di ci am mais ñaata milliards la autoroute bi di liggéey par an alors que mu mënoon a ñàkk parce que Sénégal ci bopp moom kese président Macky Sall bu ni woon damay tabax autoroute diggante Dakar ak Thiès directement maintenant fi may jëlee xaalis bi mooy képp ku tabax lu ëpp R+3 ci Dakar R+3 lu yokk ci 3e étage bi chaque année 100 000 francs lay doon. ngay fay ci occupation bi nga def ci kaw jaww ji. képp ku gas immeuble ku tabax immeuble def ko souterrain bi temps lay fay par an xaalis boobu noonu may am ci sama biir réew ci lay tabaxee tali diggante Dakar ak Thiès utal ko benn fond c'est-à-dire que foofu la ñuy xaaree vision. mais lebe fonge li mi jox ouvrier bi nekk sigi bandan ko ma tabaxal la mais loolu ku ne mën na ko loolu mooy vision bi gën a gàtt. ci boo jiitee réew. loolu yomb na mais na ngay génne mais bu fekkente ni bii lépp lu infrastructure bu coûtee sa état mu ngi jóge ci sa poche waa réew ci ñi gën a néew doole. foofu la yëf yi nekk. moo tax ceeb bi cher. moo tax dund gi
ndaw yi nga xam dañuy dem te boolewuñu leen ci dem dañu bëgg a seetaan yëg ni ci la ñu bokk doon ay patriote moo tax yenn saa yi ñu indi ay fitna di toj. alors dañu waroon a yëg seen bopp ci biir. seen yëf la seen yëf la mais bu fekkee ci litre carburant bi Mamadou Fofana di jënd la ñuy ronqat. kilo suukar bi Mame Mbaye di jënd la ñuy ronqat. kilo ceeb bi Birahim di jënd la ñuy ronqat. benn oto bi Massamba Ndiaye jëlee France indi ko pour mën cee def kalando di fortaatu la ñuy ronqat. dajale ci loolu ngir mën cee génne li Sénégal di fay bor. génne ci li gàddu Sénégal et bul fàtte nii bor bu bëri amul benn solo. Abdoulaye Wade ñaata milliards la fi bàyyi woon ci bor. ñaata la Sénégal am tey ci bor. ñu ngi wax comme taskatu xibaar ñu ngi romandak entre ñaata 300 milliards de dettes dafa Abdoulaye Wade bàyyi. yoo xam ne moom lañ ci bàyyi fan la bor bi egg. bor bu yokk. bor boo xamante ni bii fii ak téeméeri ak réew mi daf koy fay. génération yi di ñëw. aussi ça n'a pas de sens. yàlla baax na. donc yooyu foofu la waaw. je pense que tey infrastructure bu mel ni stade bi. stade bi xam nga ñu bari dañuy def amalgame ne ni par exemple di ko comparer ak yeneen stade yi naan 156 milliards lañ ci def. dañ ko def fii ñu def loolu. yeneen stade yooyu ñuy wax mais ci stade la yem. amul déjà yeneen terrain à côté. amul piste athlétisme stade athlétisme ci biir amul ay musée amul ay boutique officielle mais tey par exemple je pense que même ministère du tourisme ak yenn ci ay structure lu ci mel direction tourisme ASPT bi Pape Mahawa Diouf dirigé dañu war a xool naka la ñuy rentabiliser également parce que fan yee passé may wax ci tourisme religieux tey waruñu lu toll ni màggalu Touba wala gàmmu Tivaouane wala yenn ci ay gàmmu yu mel ni fële seen ca Kaolack ñu passé ko par perte de profit nu ñu ko mën a waxee c'est-à-dire que on a des milliers de gens yu jóge bitim réew ñëw ci réewum Sénégal pour teewee màggal Touba wala teewee gàmmu Kaolack wala Tivaouane wala Ndiassane wala feneen te du am benn fonds wala benn xaalis boo xam ne ni dina ko jural état ci lu jëm ci tourisme religieux réew yu bari Mansour xam na Màkka tey li ko développé tourisme religieux bokk na ci tey ñaata hôtel la ñu tabax ci lu wër lii di Kaaba gi mais ñi ko tabax c'est pas question dama am xaalis bu ma koy tabaxee mais ils en ont profité investir ci ay hôtel tout en sachant que hôtel yooyu ñuy investir dina leen jural dara parce que y a des gens qui viennent de l'étranger ñoo xam ne dañ jël seen xaalis dugal ko ci ça veut dire que ñoom duñu ko perte tourisme religieux boobu tey ci lu jëm ci wàllu sport war na mën a am benn tourisme boo xamee ni mais des gens viennent de beaucoup d'autres pays ñëw pour visiter le stade wala le musée bi nga xamee ne ci mel ni musée Pape Bouba Diop war na mën a générer lu mu ndaw xaalis boo xamee ni peut-être dina mën a contribuer ci entretien wu stade rentabiliser li nga xam ne moom mooy rentabiliser et cetera donc il faut que sur le plan de la vision que les autorités jàpp naa ne am nañu ni ma amee xalaat boobu wala di Mansour am nañu xalaat espérons que ne nañu fexe ba dinañ ko réaliser ko wala def ko parce que peut-être que doo ci fayee ko tey mais au fur et à mesure di nga ci am loo xam ne dina mën a féete fenn. 3 minutes la ñu am ngir def revue des titres bi Mamadou Fofana il faut mu participer ci éducation bi parce que moom xam naa ne tey éducation bi soxal na ko torop rawatina kaas yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy def léegi aja ñu ko door a yéen kaay groupe des médias la tribune Birahim lu mu waaw bu fekkee ne waa régie mën nañu ko jox tribune comme yéen kaay yëpp tey dañoo dellu si ci li nga xam ne moom mooy inauguration bu stade international Maître Abdoulaye Wade apothéose la ko tuddee ni maanaam kon bu doon fête la li mooy le clou du spectacle ci lu soxal vivre ensemble noonu la ko jàppee nee na daal amul benn coloration wala orientation politique gisuñu fa drapeau APR wala PDS wala ay pancarte APR wala PDS wala Yewwi Askan Wi waaye lépp lu ñu fa gis mooy vert jaune rouge couleur nationale yi ñoom ñoo dominé fépp noonu la ko tribune yéene kaay xëyee fësal tribune nag dellu si na ci doomu Ablaye Wade ndax nee na Karim Wade dañ ko war a delloo ay droit am ndax El Hadj Moussa Cissé bokk ci membre fondateur bu Parti démocratique sénégalais loolu la wax ki nga xam ne moom mooy Macky Sall gannaaw bi mu jëlee turup stade bi
tuddee ko maître Abdoulaye Wade yéenekaay bi l'Observateur également bu fekkee mën nañ ci jot moom it dellu si na ci inauguration stade des grandeurs ndax lépp daal lu mag la woon artistes yi ñu ngi foon Macky Sall nag moom daa kontaan ba xar kanamam ñëpp mën a gis ci moom boobu lay kontaan ñii di légende du football bi nag ñoom itamit def nañ seen prestation football nañu lu ñu mën def nañu ba pare fàttali nañu ñu bëri ñoo xamee ni peut-être yenn ci ay jamono fekkewuñu ko ci wàllu football wala ñu ràññee leen gis nañu démb bi nga xëy ne nag dans l'histoire également on retiendra que Khalidou Fadiga moom moo dugal but bu njëkk ci stade bu bees boobu di stade maître Abdoulaye Wade loolu tamit dellu si na ci yéenekaay bi l'Observateur wax na tamit ci wàllu terre ndax ne daal lu tollook ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay milliards dinañu ko dugal ngir jënd juróom-ñaari yeneen train yu bees loole nag muy yéenekaay bi di l'Observateur li mu xëy fësal yeneen yéenekaay beneen bu mu ci am rek ak waa régie ñu àddu ci muy critique le mandat bu mu mën a doon ñoom ñëpp le témoin ñoom ñëpp loolu la ñu wax ci wàllu stade bi la ñu dellu si fu ci mel ni critique par exemple nee nañu daal Macky Sall le bâtisseur moom daal tabax lay def le bâtisseur nag mooy tey bu ñuy wax Pierre Goudiaby Atepa boobu bu ngay dégg mooy le bâtisseur moo indi turu Pierre Goudiaby Atepa tey mën nañu wax ni Macky Sall Atepa le bâtisseur la noonu la ko yéenekaay bi di le critique di xamle di wax daal ni wane na daal ni ci fan yi ñu mujj li nga xam ne moom mooy bëgg-bëggam ak sañ-sañam ci lu soxal mbirub li ñu ko dénk en tant que chef d'État mu mën a bàyyi turam pour la postérité ñu xam ne daal ni taxawal na ay infrastructure yoo xam ne daal wane na beneen xar kanamu kii di président Macky Sall ak réalisation stade olympique Abdoulaye Wade muy benn acte fort boo xam ne daal teg na ko ci kanamu ndaw ñi ak monde sportif benn fausse note daal moo ci am mooy sénégalais yu bari nga xam ne dañoo bëggoon a dugg ci stade bi ñu mujj leen ko tere ndax wàllu protocole ak yooyu waaye gis nañu fu mu mujjee populaire wala vox pop tamit ci loolu la addu baptême lañ ko jàppee di ngénte goo xam ne daal ngénte gu riche la ku ñu ko tuddee nag doom ji mooy maître Abdoulaye Wade juróomi président ñoo fa nekkoon ay invité de marque tamit ay personnalités sportives ay waykat ay fecckat ak ñeneen ñoo xam ne daal jox nañu ko benn cachet spécial li nga xam ne moom mooy inauguré boobule stade lenn moo ci ñuul ni ko Vox Populi waxee mooy loo xam ne daal tiis la ndax ki nga xam ne moom mooy Recep Tayyip Erdogan président bu Turquie benn ci garde du corps am dafa mujj faatu ci biir cérémonie bi ndax daal dafa am crise cardiaque moom Hayrettin Eren lu tudd garde du corps bu Recep Tayyip Erdogan nekkoon nag kuñ ci ràññee parce que moom moo nekkoon directeur de la branche opération spéciale yore wàllu département protection bu présidence bu Turquie moom nag crise cardiaque moom moo ko faat muy loo xam ne nag donte c'est un sportif nekk koo xam ne tamit day yëngu ci wàllu sécurité waaye yàlla moom bu lay moom du xool fu mu lay moomee ak heure bu mu lay moom ak lu tax mu lay jël loolu daal moom moo ko dal kooku nga xam ne moom mooy kii jiite sécurité bu Recep Tayyip Erdogan moo indi sax ni ko yenn yéenekaay di fësale ba kii waroon def tournée moom président wu Turquie en Afrique dafa mujj ci gàntal boobu lay tournée donc xam naa ni démb daal bi ñu paree ci loolu daal ci la dellu kon réewam ndax tamit ku ñu ràññee la ci ñi ko jegewoon loolu di ñaan suñu borom xaare ko àjjana moom nga xam ne moom moo faatu ci circonstances yooyu nga xam ne nag mbirum yàlla la nag yàlla baax na en une minute rek moom du fa fana jàngalekat yi ñoom Habib ñaanee na leen nañu bàyyi ñaxtu bi ndax nguur gi def na jeego waaw wàllum njàng meeg njàngale bi moom peut-être li ma ciy wax day gaaw rek rapidement parce que wax bi penser à l'avenir des élèves waaw parents jot na nag quand même wax dëgg yàlla jàngalekat yi ñu leen di ñaan rek li ñuy laaj li lu légitime la loolu kenn werante wu ko lu ñu bëgg li lu am solo la mais quand même lii buñ ko naree jàppee fan la xale yi di jëm il faudrait que ñu xalaat surtout ñi nga xam ne dañoo nekk classe d'examen tëddatuñu nelawatuñu tiit nañ parce que xam nga lu gën a metti nga toog 9 mois di carrière di rey sa bopp nga dem ba examen jàlloo parce que dañuy jàpp ne même bu fekkee ne tey jàlluñu am nañ ci tey part de responsabilité donc il faudrait que vraiment ñu leen di woo ci le sens élevé du patriotisme au moins lii nga xam ne état bi proposé na ko nañ ko jëlagum préfet lu leer
dem dellu ci classe yi jàngal xale yi. bu ko defee ñu jéem continuer discussion yi ba léegi war nañ mën a continuer di waxtaan ak état bi. bu ko defee en même temps demain nañu war a rencontrer mais demain quand même nañu lever mot d'ordre de grève bi. ñu jéem a dellu ci classe yi jàppale xale yi bu ko defee li ñu leen joxagum ñu téyendeegum si continuer waxtaan et je crois que c'est possible. jaajëf le pertinent Mamadou Fofana kon nag dañuy bàyyi laaj Mamadou Mansour Diop mu ñëw ci titre journal bi après ñu ñëw ci commentaire yi. Zik FM Sen TV juróom-ñetti waxtu asalaamaaleykum di gën a fës ci bopp xibaar yi syndicat national de l'éducation et de la formation la muy sàkku ci état bu Sénégal mu yóbbu salaire u jàngalekat yi ci jële ko ci juróom-ñeent fukki junni yóbbu ko ci téeméeri junni ak fanweer ci bu ñu xoolee ci grade yi ak corps yi nga xam ne ci la jàngalekat yi di nekk safaanu loole nag jàngalekat yi ñu ngi continuer di menacer ni boo sàgganee noppee wu ñu ngir delluwaat ci l'école yi jàngale ji fii ak état bi soppiwul ni muy doxee. sanction yu CEDEAO contre ñii di Mali mu ngi commencé métti ci dawalkatu woto Sénégal yi ndax transporteurs yi def nañu conférence de presse ngir dénoncer fermeture boobee te sàkku ñu ubbiwaat frontière Sénégal ak Mali ci na mu gën a gaawee. dinañ wax itam ci dalloo stade Maître Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio président Macky Sall daal dinay rafetlu jéego international bi di Sadio Mané mi jël ballon d'oram ngir joxe ko ni participation ñu exposé ko ci musée bi ñuy woowee Pape Bouba Diop nekk ci biir stade ba. sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup yéene kaay yi Mantoulaye Thioub Ndoye Faram Fàcce gi Mambey Ndiaye. Voici